waxtu ne moom li muy jàngalee Sëñ Bamba ak bëgg gi ak tamit wéetal gi ak ber gi xam nga Sëñ Tuubaa maanaam danoo junj maanaam danoo junj dañoo yee fu ma ba xam yeewu nan nag dañoo yee ñoon yee nañu ci maam Cheikh Ibra ndax génn na bis moom ku baax ki jël loxo ya la ñuy wax ay loxo ca moom ne rabbale ko nee na di bàgg nag ngan ciy mën ak Ibra Fall ba ci ak maanaam Ibra Fall day lu mu am jumb ko Ibra Fall lu mu am jumb ko Ibra Fall lu mu am jumb ko nee na am mag mu ñëw ci moom ne ko Mbàkke day war nga ñoo wax li la Ibra Fall defal ñu defal la ko mu ne Ibra Fall day defuluma lu ngeen ma defulul lu ngeen ma defulul ndax Ibra Fall da doon topp tànk bi yàlla ba gis ko mu dugg ci sama jëmm ji nee na mu jàpp ma man waaw nee na ma jàppaat ci ab loxoom yóbbuwaat ko ba ci yàlla nee na mu wan ginnaaw boroomam toppaat ma dëgg la may naa ko ci waaye nag defal naa ko loo xam ne wala may naa ko ca bu boroomam wàccaatoon ne cëpp ci àdduna ma joxoñ ko mu wan ginnaaw boroomam topp ma léegi teg ci daan ne Ibra Fall defuluma lu ngeen ma defulul waaye damaa teg fa ma yàlla teg léegi xam nga damay wax ne mission bi yàlla muy yàlla xam nga jëmm joo comme ni ñu koy misaal saa su ne waaye doonu joo xamante ni ñun dañu koy jàngal rek naan nangam waaye doonu jëmm joo xamante ni dañuy jàkkaarloog moom léegi nag boo bëggee xam ni yàlla def Sëñ Bamba da ngay xool maam Cheikh Ibra muy mission bi yàlla lay dox ci kaw suuf moom daa bëgg xamal jàmm ñi ne nii la yàlla def Sëñ Tuubaa loolu nag côté la xam nga ñu bari dañoo bëgg a noppalu gi léeg-léeg moo lay dugal ci yenn yi sax ngay dem ba di ko ñàkk xam suñ bi lu mu doon rek nga koy jiñ yàlla naan mooma ñàkk na ngaa ñàkk xam lu mu doon rek kon sëñ Mortalla waaw foofu buñu la déggee maa ci biir wax ji da nga ne maam Serafal day topp tànku bi yàlla ba fekk mu sotti biir jëmmi aji màgg ji waaw ku baax ki jàpp loxoom ba ci yàlla mu wan ginnaaw yàlla dëgmal borom Tuubaa léegi ñun ku baax ki nañu bëgg leen Ibra Fall waaw ngir lim ma bëgg baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg ma bëgg kon moom yàlla la toppoon Sëñ Tuubaa waaye ba ko ku baax ki wane yàlla daa xam ne moom la mu doon sàkku moom mun koo amee ca kooka mu ci aji màgg ji rek la ko mën a amee léegi kon ñun ku baax ki jon yoxoñ ñu maa Ibra Fall kon ñun nan lañ war a def lu dul ñëpp waaw fi mu ne kenn lañ war a jàng muy jëmmi maa Ibra jeex na takk yenn yitte moom la amoon mooy li fi tey kennal borom Tuubaa ak caatee jeex na takk moom buñ ko fi ne maa Ibra Fall buñ ko kennal toppee borom Tuubaa da nga naan bakk maa Ibra Fall boobaa da nga gindiku ci moom ba xam ne ku baax ki kenn barke Seexul Xadiim la wér daa dëgg kenn moo da wér mooy dund maa Ibra Fall dëgg la ndax moom jenn yitte la amoon mooy li xew tey jeex na takk kennal borom Tuubaa ak caatee la xëy naka jekk ci la ci yow ma ana su leen digaalee jàgg daa yàgg ñëw ci àdduna ak melam wi kuñ mas a yónni moo la xàllal yoon wi billahi wallahi tallahi ku bañ Cheikh Ibra Fall bu yàlla dal di koy fuñ waa ji ko noonu lu mu jaamu yàlla mbaate mu julil mu safaa xat jàlla du gis calam jaamu lu toll ni sarra noonu ko warul sopp leen Cheikh Ibra maa Ibra Fall mooy li mu yeerub xar si ceeb dënnam la sirru yëpp yi tër si maa Ibra Fall mooy yaama neexu Bamba maa Ibra Fall mooy lanti nooru pay ba maa Ibra Fall mooy dëkkandoo borom bi ku séqwul jéega du xam dayom bi maa Ibra Fall mooy ngangu naay lu yaali wan ko ginnaaw dun la yàllay baale maa Ibra Fall mooy saxu waayu ruux yi mooy taxa seetlu saytu leen meloom yi maa Ibra Fall mooy sumiku borom bi mooy sañ-sañu Seex Bamba mooy loxom bi maa Ibra Fall moo di gaalu buur bi moo neex sëriñ bi maanul leen tatugu bi maa Ibra Fall ruux yi fa xam dayom ba roy koy li gën te moo gënal Seex Bamba maa Ibra Fall ku bëgg a xam dayoomu demal nga laaj ko yàlla kon nga yéemu maa Ibra Fall ku bëgg a xam lam gàddu amal yaqin ci seexe naa tafaddu kaani wixul ci xool fexeel ba ñam ko suukar du neex ci nopp waaye mos ko Cheikh Ibra Fall leerug borom mbindeef yi mooy la mu saf mooy njariñal tànneef yi maa Ibra Fall baabul xulumal leehi abori jaalul leehi nuurul leehi fa yudul fa yudi kooku tuuru la wala ngaan la xëpp la fa yudul fa yudi siidi Ibra Fallu baxarul buxuri jëw leen tambaalu kën sul kunuusi kooku mooy tere soolu yi mooy ndàmm ya kën sul kunuusi sawru faalay seere mboolem gënee li xol yi lay attiré maa Ibra Fall mooy mànga siinub yàlla
bam denc xontu ahlullahi xalla xalilullahi lamp faalay tuuse jagleeri jaali foofa lan koy peese mooy santoralu boromu baddi teefi ngëp seeni sañ-sañ moo di seefu seefi Cheikh Ibra Fall sax na lu jiitu am gi May Ibra Fall naan na lu jiitu mar gi Cheikh Ibra Fall xam na lu jiitu xam-xam daa ñam ba xam xamul di wuti lum ñam soppe borom mbindee fi nuyu naa la raara biraan May Ibra yalwaan naa la maa jal si nan la Bamba moom lan soxla ñaagal nu leer ne faalu yàlla jox Fall ko sarax borom Tuubaa mu am ko mandi ci leeram ko soroxul mu alku yaay xubbiku kiiraay yaa tànneefu yaay gëtti yàlla yenu séenee chefu amaana sax de yaay leer gëtti moom rox ya ba sard bay tànn xaram yu suur ya amaana sax de yaay ko tëbbu kuuf ya kër bëppal bay tànn nagam yu duuf ya amaana sax de yaay ko tëbbu kuuf ya kër bëppal bay tànn nag yu duuf ya Cheikh Ibra Fall xañtam gi yow na ñëpp May Ibra Fall leeram gi sar na fépp May Ibra Fall mooy ropporaanu Bamba bëgg a yegg gaaw daggal péyam ba May Ibra Fall mooy aéroport Bamba bi lii mooy seen yéeguwaayu pays ba May Ibra Fall moo di ambassade bi mooy tamponnaire yi jaali seen passeport bi May Ibra Fall moo di sànjab yàlla mooy sañ-sañam ba yàlla benn buur la May Ibra Fall moo di kaddu Bamba moo di jëfam mooy dëggi taar ba May Ibra Fall meloo mi moo di tos wi jikko mi doon jumtukaay ci say wi May Ibra Fall moo di taarub yàlla mooy gànjaru borom bi leeruk leer la May Ibra Fall leeru ko ëpp naa def di sikk lennam loolu ëpp naa jëf koo xam ne si mu xarabu na yëpp say sopp leen sopp ko doy nag topp góor ni Moussa góor waay góor Moussa la léegi nag coowul siñ Bamba yàlla la du yàlla xam nga loolu coow loolu maam du fan yi daa yàgg maanaam loolu mag ñi fi ne nii yàgg nañ cee jàbbatu fi ne nii comme li ñuy wax ni comme li xew ci jamono bii ñi naan moom ak ñi naan du moom maanaam daa xewoon ca maam ca jamono booba ca njëriñ ñi naan mooy siñ Bamba ñi naan du moom ñi naan mooy siñ Bamba ñi naan du moom léegi nag wax ji di law ba am koo xam ne dane ndegem demee ni nii xaaral ma dem laaj ko maam Cheikh Ibra Fall daal di ñëw ci moom daana ko day faal li mu fi indi tey mooy sëñ Bamba mii ñu naan yàlla la am ñu naan du yàlla dama bëgg nga wax ma yow mi nga xam ne yaay bunt bi te loo ma ci wax rek danaa ko jàpp dama bëgg nga wax ma ndax yàlla la wala du yàlla mu ne doom xawma mooy yàlla xawma du yàlla de waaye yàlla ak Ibra Fall yem ci moom Ibra Fall defal mu def yàlla wàcc xal mu def wàcc xal mu def ni may digalee man Ibra Fall may jëf noonu la koy digalee muy jëf yaquudu lii wala yaquudu min nii ilaa li man sihtu bi isnin min nii nafa xam nga mu wax ne sax moom yàlla sax moom yàlla sañu ta dogal dara lu dul man damaa neex man sihtu la si saa al illahu wal ilah yasaw ma sihtu bi la durrin wala te nee na sax lu muy bëgg a dogal sax lu mu bëgg isaa talabtu min ilahi jala baa mu wax ko ne ko nag léegi sax Ahmadu yow lu muy bëgg a def sax dama lay laaj ndax yow neex na la wala neexul su la neexee ma dogal su la neexut du ma dogal waqayta humriyal asa wal kadara yaa man bi tabsiiri ya tujjiril qadara ci sama mbég la wax ci sama mbég nee na ci la yàlla di dogalee léegi nag nga xool foofu noonu maanaam jëmmi ku baax ki xam nga jëmmi ku baax ki moom loo koy jiñ lu ne loo koy jiñ dëgg la kii man waxtu ne dañ koy joxoñ ak di ñu ko jàngal xamu ba xam nag comme li suñ muur mi wax nii wax ba xam ñu ngi diglu maam Cheikh wala digluwuñ ko xam ñu bëri dañ koy yéem waaye digluwuñ ko barke Cheikhul Khadim dañuy yéem rek waaye digluwuñ ko maanaam sëñ bi dama kii da jàng bu yàgg mu mel ni dane maam Cheikh ku ko woon gannaaw bu yàlla daal di lay foj maanaam wax gi maanaam laaj na taw yi ndax ñu mën ko gën a dégg boo seetloo ku baax ki Ibra Fall la daan wax te mënoon na wax Ibrahima ndax Ibra Fall boo ko xoolee 314 lay jox mooy jàpp maanaam ñi xare woon Badar ak yéen di muy 314 waaye ci gannaaw loolu maanaam Ibrahima Fall gi maanaam daa mel ku baax ki bu ko xoon day ëpp kon dëgg la xam nga lu taxam maanaam jant gi li tax mu lakk ñu lakk koo xam ba maanaam nga xam ne ñu mëntee nekk jant gi maanaam nekk fi
te lakkuñu daa am lu dox suñu diggante ak jant gi mooy lutfu laay moo dox diggante jant bi ak ñax buy doog a sax ba keroog muy màgg te jant bi laxalu maanaam képp ku yàlla nar a yërëm ci àdduna ak alaaxira ci lutfulaahi la lay dugal nga texe lutfulaahi boo ko xoolee maanaam fi ni lutfulaahi moo feeñ fii ñu nekk ci yàlla ci la ñu yàlla yërëmee mooy raxmaanu buñu demee ba ci rahimu ga ci lutfulaahi googu la ñu yàlla dugal ñu texe lutfulaahi boo ko darbu maanaam ñaari yoon muy fii ak fa ñu jëm 195 la ku am mën adat na ko adat ñaari yoon da lay jox Ibrahima Fall lay jaw du ëpp du manqué lutfulaahi ku ko woon gannaaw texe di ah kon gannaaw buur yàlla dal lay fay ndax li mu yoroon ci yërmande mooy lutfulaay ci lay yërëmee te moom nga woon gis lutfulaay 195 la ko dar bu ñaari yoon 370 lay jox mu jàpp Ibrahima Fall ah loolu moo dafa leer nañ boobu nag yaa ngi dégg waaye sëñ bi moom dafa teg nee beru nee daane nag tegal naa leen Ibra Fall nag ni leen ko jàkk rek ñi jiitu moo agsi ci ñoom bañ jiitu dëgg la ñi jiitu mooy ñu ànd ak sëñ Bamba leer gi yegg si ci ñoom bañ mën a attal leeru sëñ Bamba yi mooy leer maam Cheikh dëgg la comme jiituwul ci yow attanu sëñ Bamba ok te daa xam moom Sëñ Tuubaa li ngay leer maam li ngay leeral léegi nii maanaam dafa xam li mu def ci maam Cheikh Ibra xam nga maam Cheikh fi ne ni amul koy wax naan ko dama bëgg maanaam daa koo xam ne daa taxaw ne dama bëgg maam Cheikh Ibra maam Cheikh Ibra fi ne nii boo nee dama kaa bëgg fi ne nii mënoo indi benn argument boo xam ne da nga naan lii laa ko bëggee yaa ngi dégg fi ne nii doo ne maam Cheikh Ibra doon ne mag ña nag am na ñu doon julli am ñuy woor kaamil beeg alxuraan jeeg yooyu moo doo gis ku ne damaa bëgg maam Cheikh Ibra ngir ni ma ne woon alxuraan doo ko dégg te moo ko dàq ñëpp ndax ki nga xam ne laataa muy dikk ci ku baax ki kaamil bi ñaari rakka la daan ko naafila te day teg benn tànk bi kooku nga xam nga buy alxuraan moom ndax daa wax ne bi muy ñëw ci laataa muy ñëw ci Sëñ Bamba tamma ni mu ko waxee noonu kaf fa tamma jàng naa boole ñeenti araf ba boole naa ñeenti xaraf yi muy kaf fa ak tamma kon koo xam nga ne kon jigg na yooyu te boo demee ci gësul murit jeex na takk moom maam Cheikh Ibra léegi nag fi ne bi mu ñëwee loolu daal dëxëñ lépp nag teg nee ni ko Sëñ Cheikh Touré di wax rek daane bëgg Sëñ Tuubaa bu doon doy dan naan maam Cheikh Ibra moom war naa doyal ah waaye bi ñu ko laajee ne ko Sëñ Bamba bi mu ne ba laaj ko ne ko Ibra Fall waxal loo gën a bëgg ma defal la ko la mu ko wax naa lay gën a bëgg man loolu la ko wax waaw naa lay gën a bëgg la ko wax waaw te léegi yeneen a nga fa ku ne ngay yaa ngay sàkk lu ne foofa mu ne ko naa lay gën a bëgg bët lu mu tegoote yaay borom may la bëgg a gis mu ne ko Ibra Fall xanaa mënu ñëw yi li ma lay defal ma defal la ko ci ab teen te nga dem te ba ma mu ne ko Sëñ Bamba teen day déey te ku nekk fi yow ndox mu du jeex adduna ak àllaaxira léegi yow jàngatal ci loolu am murit kon lan la war a xëntuwoo muy am murit sax am murit fi ne ni bu tëddee sax feebar bi de ñi ngi roy maam Cheikh Ibra bu tawatee buñ xoolee li ko tawatloo daa nekkoon ci liggéey Sëñ Bamba ba loola gaar ko ca ndax maam Cheikh bis ku baax ki yónni na ndaw fekk boobu dafa tawatoon mu yónni ndaw ne ko demal nga seetal ma ko ndaw li jug di dem mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a xamal ne jëmm jooju nga jëm li ko tàmbalee ci cetu karawam ba ci weewu tànkam lu ko ci dal liggéeyal ma moo ko teg léegi xoolal foofu waaw moom maam si ay mayam maa tudd léegi yaa tudd maa may ko baax moom dama ay may di ka maye waaw may maam si ay tamit nii yoon bi ma maam si mooy dox ay may dëgg la wér maa li wax si Basiru nii moo war a ñaan bu yëpp bu gis ndaw bi woo may maam dëgg la maa ngi wax sëñ Mor maanaam sëñ Basiru ñu tudd fi ne boo gisee Cheikh Mountakha mel ni mu mel ci Cheikh Ibra muy fi ne moom daa yor ñaari wet fi ne Cheikh fi ne sëñ Mountakha fi tam wet fi ne wet gu njëkk gi Sëñ Tuubaa la toogee wetu càmmooñ gi Cheikh la toogee muy loo xam ne ak loxo càmmooñ moo tax li muy sottal ci yoon yi mu koy sottal ndax moo ko njëkk a def la waral loolu mooy sëñ Basiru maa Ibra Fall 1930 bi nekk ci wàccaay
sëñ Basiru Mbàkke maam jëmmi maam Cheikh daa njëg na ci pooju Baye Cheikh Ñang gébb booba mi ngi ci booba tam xarit la ñetti fan tam maam xam nga ñetti fan tam xarit bisu talaata la ñibbi si Touba waaye ci dibéer ja la sëñ Basiru ñëw njëkk sëñ Basiru agsi nag daa jël poojam tànkam teg ko ci pooju Baye Cheikh Ñang di wax ak moom naan ko Cheikh Ñang mu ne ko faal Cheikh Ñang mu ne ko faal mu ne ko li ci kër gi lépp nañ ko wokk yóbbu ko sëñ Moussa Mbacke ñu génn li ci kër gi lépp def ko ci ay kii yóbbu ko ci sëñ Moussa Mbacke nee na nees tuuti sëñ Basiru nuyoo bi mu ne asalaamaaleykum ndaw ne ko ah Fall day sëñ Basiru day nuyoo mu ne ah Mouhamadul Bachir mu ne ko waa Fall mu ne ah Cheikh Ñang mu ne Fall mu ne ko ndax kër gi daraa ngi fi ndax kër gi daraa ngi fi mu ne ko waa Fall daraa ngi fi de mu ne ko dara ji lu ko fi indi mu ne ko moom day gone gee toog waajuru moo ko fi indi daa bëgg a jébbalu bàyyi na fi ñaar fukki dërëm am na juróom bi jógee boori 50 bàyyi na fi juróom benn fukki dërëm am na it keneen ku fi ñëwaat bàyyi na fi ñeent fukki dërëm mu ne xëy doom yéen a xër doom ah Mouhamadul Basir mu dugg si mu nuyoo ko nee na nag ci biir waxtaan wi Baye Cheikh Ñang nee na mi ngi naan ko Cheikh Ñang mu ne ko Fall mu ne ko diw am na ngërëm yàlla yewi naa ko diw am na ngërëm yàlla yewi naa ko diw am na ngërëm yàlla yewi naa ko diw ak diw am na ngërëm yàlla waaye yëgu mu leen Mourou Moustapha Fall bu ñëwee da leen yewi nee na nag ba mu waxee loolu Baye Cheikh Ñang di jooy ah Cheikh Ñang boo jooyee kat doo neex waxtaanal ah tey lan mooy tey la dibéer mu ne gaaw dibéer altine talaata lamb fi toj doom te galañ baa ngi sama jiba mu ne ko Mbàkke day mag bu daa wax ngay xam waxam mu dem ba mënu xam waxam da nga jaaxle ba yàgg sëñ Basiru ne ko Fall lay ñaanal ma dama bëgg a yeewu ko mu ne ko Mouhamadou Basiru fanaanal mu ne ko Fall day yitte ji daa jamp ba mënut a ñàkk mu ne ko Mouhamadou Basiru fanaanal sa baay dama diggoon ak ngan goo xam ne appoon naa ko ba ci soxna may caat ma waaye man doom day jug naa ba noppi fanaanal mu xamal ko ne ko yoon yi mënut a ñàkk mu ne ko man Basiir boo fanaanee naa toftal mbooloo moo xam ne doo tàqalekum àddina àllaaxira mooy Cheikh Mountakha mii ak mbooloo mi topp ci ginnaawam loolu maa Ibra Fall moo ko fàggu woon mooy ci maa xoolal léegi suñu taa waxoon ne ko naa la gën a si mu ne moom àpp na ko ci ba ci soxna may caat ma ku ci ñëw mu xam ne mooma bi mu nekkee Xuru Mbàkke ci mujj gi maam mi nekk Xuru Mbàkke moom maam Cheikh toog na ba yàgg yéeye doom xetu suñu Bamba damay xeeñ ah Fall day sëñ Tuubaa fii ah xet na may xeeñ nee na ñu wax mu ne sëñ Bamba xet na may xeeñ te tey dinaa ko gis dañu amuñ ci lu may am ku ñu ne ko ah Fall day gis naa ko war ci fasu weex fasu xàcc wu weex seet naa ko waaye xam naa kooku day Sëñ Mouhamadou Fadal la mu ne xetam googu moo doon xeeñ bi mu ñëwee daa nuyu sumi daal rek maam Cheikh këf ku ŋàbb juróom-ñaari jéego yi mu dox dugg ci biir mu jël par bi këpp ko ci ni xoolal ni ma ko mu ñëw ba waxee Sëñ Fallu ba génnaat nag ba Sëñ Fallu dem mu ne képp leen ko woo leen tund yëpp nañ ñëw seete ko ko gis texe daan ne sa borom xamal na ne tànk bii woy maam doomam mooy njëkk a wuutu ginnaaw ba fi doon ko bàq jógee mu Sëñ Baara loolu waxoon na ko moom Cheikh la ci lii si mortal doon wax ci wane gi Sëñ Bamba ak nekk gi fi ne xam nga am na ci kilifa goo xam ne ci kilifa gi sang si Mbàkke la sant sëñ bi ko fonkoon loolu daan waxtaan mu ci lu bare bari bi mu déggee ñu ne maam Ibra Fall te ca Bawul Muridiin da koo weddi ci xolam daan ne koo xam ne ñëpp nga jëm ci moom benn jëm naka mën a doone buntu ñëpp waaye ci xol bi la ko weddi nag sikki sàkk ko sëñ bi daa waxtaanu xóot bis la ñu ne waxtaan ak ku baax waxtaan ak moom waxtaan ba yàgg mooy sëñ bi daan ne ci waxtaan ba yàgg daan ne ci Ibrahima góor la jàmbaar la mu ne ko Mbàkke wa taxasallahu Ibrahima xaylan ku yàlla sopp takk xarit day bëgg la sopp la xarit faaw nga doon jàmbaar sëñ bi waxaat ba yàgg mu ne ci Ibrahima ay góor Ibrahima ay jàmbaar mu ne ko Mbàkke wa taxasallahu Ibrahima xaylan ku yàlla sopp def la xarit day faaw nga doon jàmbaar su ne ko diw boobu ba tey maa ngi naan Ibrahima jàmbaar la góor la nga naan ma Ibrahima xaylullah ne ko boo déggatee mu wax ko saa Ibra Fall mi laa wax saa Ibra Fall mi laa wax ndax diw damaa dénk sama yëf jàpp ne kenn du ko gis mu fexe ba gis ko ma jàpp ne bu ko gisee du ca dem mu fexe ba dem ci ma jàpp ne bu ca demee du ca mos mu fexe ba mos ca ma jàpp ne bu ca mosee du ko wax kenn ngir melaw yi waaye moom la soxorut Ibra Fall la soxorut teg naa ko ci mbaq sànni naa ko foofu bu doon xala mbay ba ëddi tukkin dégg dërëje
mu wax ko mag moom kilifa googu am na ci kook ci njëriñ yi de am na ci koo xam ne daa lànkoon du jiblu bokk ci kilifa yu mag yi sëñ bi it bëgg dimbali ñëpp ndax yor njëriñ li ba bis mu ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko doo liggéeyal yàlla ci diwa liggéeyal yàlla ci diw mu ne ko Fall Mbàkke bañ jëmee ndigal wax nañu kilifa googu maam Cheikh daa bàyyi ba fa ci di waaj a jot mu ñëw ba ci bundu këram mu bóof ca ci bundu kër gi xam na ne day julli xam na ne day génn dem julli fajar ñëwaat ne ba mu bóofee ci buntu bi fajar gi xottee rek mu génn rek maam Cheikh fëx mu ne ko waxee yow foo jëm kii ko mu Ibra Fall ana foo jëm waxtu wi mu ne ko suñ Bàmba mu yónni ana fu mu la yónni mu ne ko barabu suñu Mataa Penda Jeng mu ne ko xanaa lu suñu Mataa Penda Jeng nga faatoo woon ca nangam mu ne ko waaw mu ne ko yéen li mu wax de seen dof gaa ngi yow moom dof nga ba noppi waaye seen waagi dañu gën a dof loo fay wut mu ne ko dama yónni ci moom mu ne ko sama tànk sa tànk ba xam lu nga mën a wax ak kooku wax nañu bi mu àndee ak moom ba ci barabu suñu Mataa Penda Jeng maam Cheikh daa wóos suñu Mataa Penda Jeng ba bi xar mu jug toog muy gis waaye wax na moom ba mu gisee loolu ci la noppi xam fu mu ne moom kilifa googa muy wax ak moom muy tontu wax ak moom muy tontu ba mu matal mu tuddaat mel ni meloon ba mu ximbaloo ne ko kon yéen mën ngeen lii mu ne ko loo ko raw mu ne ko sama tànk ak sa tànk ba ci suñu Tuubaa sëñ Bamba ma jébbalu kooku noonu la jébbaloo gis nga daana waxi ne moom sëñ Tuubaa lu yàqoo ci sama kër gi mënta defaroo fenn fu du kër Ibra Fall waaye lu yàqoo kër Ibra Fall noppee naa defaru daaw loola bis la ko indi woon mooy nga tufat waaw wëlliw yàqu le fa gis nga ko boo yàqu mun moo baaxati tufat gis nga ko loolu am njàng mu réerée la amoon maam la waroon loola mooy dafa am dugub ju nekkoon ci biir kër Sëñ Tuubaa waaye dem bañ bàyyi ko sàggee ne ko ba dugub ji yàqu tam mën a yàqu bi ko sëriñ bi yéegee ñu bëgg koo tuur mu ne bu leen ko tuur yóbbu leen ma ko kër Ibra Fall bañ jëlee saako yee ba ne ko bëcc dana fu mu jógee ñëw ko Sëñ Bamba mu ne Sëñ Bamba de sama kër bi xanaa muy ab sënam waaye nag baax na daal di woo mboolem fere yi ne bisimilah jublu leen ñu jël ay parla yu mag sotti permis di ko defar di tànn di upp ak a tànn lu nañu dugg ca ba defar ko soq ko def ko sunguf ba def ko cere baraay wut saako yu rafet mu defaat ko ca boros ko kën mu yenn ne la yóbbu gi Sëñ Bamba ba dugub yi ñëwaatee dana ci lu yàqu ci sama kër gii mu noppi naa defaru fu dul kër Ibra Fall dana waaye lu yàqu ko Ibra Fall du defaru am ci koo xam ne njëriñam sëñ bi daa waxoon ne képp góor yàlla gun woowee nga wuyoo kër soxna ya na nga sol say dal dem te la nga xam ne liñ fi bëgg doo ko am soxna suñu woo nga wuyoo ci kër góor yàlla ya noonu am ci koo xam ne ci mag ñi loolu da ko dal sëñ bi woo ko ñu fekk ko ci ko soxna ya sëñ ne ko toog sama baaraam sëñ bi du wax ñaari yoon te kenn yëbu ko waaye nag moom it mu topp ndigal sëñ bi it jël ay bagaasam mag ñi di ko yërëm kenn ku nekk ay gore fii nga xam ne fii la ñëpp jëm si koo xam ne ba ngaa defar fii nga ñëwee ku fa yàqu xam foo jëm wax na bi muy jooy di génn kër gi rek ci la dajeeg maam Cheikh muy bàgg di ñëw di bàgg di ñëw bi muy jooy mu ne ko xëy doom kërug mbégte gi ne si génne ko ronkañ gis nga kërug mbégte gi ne si génne ko ronkañ kër gi nga xam ne ku fi génn ngaa war a bég di ree yow ngi génn jooy lu xew mu ne ko Fall day danaa def mbir moom Sëñ Bamba daa wax ne ku ko def na nga topp sama baaraam bii xam ne li ngay wut doo ko am loolu nag mu rëcc def ko mu laaj ko lu mu wax ko mu ne ko baat bi mu neer topp sama baaraam tegoo ca baat mu ne ko déedéet mu ne ko ñëwal ñu dem daa ñëw ba ci kanam sëñ bi daal di doom ku bëgg a gis mu saadi xoolal kii ku Sëñ Bamba yi digal tegoo ca baat mi ngi nga xam ne kooku ci noonu la nekkaate ci kër gi am ngërëm gis nga nga xam ne dafa day dimbalee moom maa ngi rafet Babul Muridi Lamp Fall borom jalal ji ak jamal